musicale sénégalaise amul kenn ko xamul Yoro Ndiaye. Et aussi yow si relation avec la nouvelle génération tu as vu faire du featuring avec HBS. gis nañ la nga def ak Wally Seck. gis nañ la bon Tafa Diakhaby on peut dire que ni sax. sama génération la génération la. Diaw Diop Diaw Diop surtout Diaw Diop. donc bon relation yéen nga am ak nouvelle génération ak est-ce que ñoom. kan nga si ñan nga si gis ñoo xam est-ce que ñu ngi si yoon bi quoi en fait. non am na ci booy kaa ma xam ne je vais te dire quelque chose gis nga la nouvelle génération là. ils ont plein de talent surtout les chanteurs. bon waykat yi ñoom am nañ talent way quoi. way baat bu neex machin truc comme ça yana mais problème bi mooy souvent fi ñuy pêcher mooy la créativité. comprendre nga créativité bi gëstu bi c'est-à-dire ñu bëri dañu bëgg nekk ay suiveurs di toppandoo il suffit que kenn def dañuy tegante bët quoi. kii defee benn affaire mu dox rek ñoom ñëpp dañuy bëgg def la après loolu saturé ñu demaat fekk keneen génn démarqué wu ñëpp toppaat ko. mooy les afrofusion bi bëgg a forcer donc voilà donc ni kenn ku ci nekk na essayé original su ko defee génn dara comprendre bu doxee ñu xam ne mérite keneen demet aussi def ay recherche ainsi de suite c'est comme ça que ça va ensemble mais ñoo ko bokk dinañ gën a yaatu ñu enjoy